سيد الحاج مالك خانا ديغلو تور بي لوخوي سي سيد الحاج موي سيدي مودو خالي وشيخي ووالدي ملأني وحسني مرشدي ووسيلتي مولى شل حاجة بايسنا إلى الملك المعبود جل جلاله أفضل مبعوث إلى خير أمتي محمد المختار نقبة هاشم سيدنا التجاني أعظم قدوتي خدم بالعباس وهذا السري خزينة أسرار طريقة عمدتي فلا شك أن الله خصك شيخنا مواهب لا تخفى على هذه بصيرتي رب الورى يعطي لمن شاء ما يشاء نفضل ما لا يحاط بفكرتي سلمان عبدنا وأنكم محققين خليفة شيخنا أبي الفيض مولانا دفين بليدتي يا سيد السادات موضع موي علم الهدى همام الغرام الخطوب علمتي ولين وآداب وحلم وسودة حمل أذى دون من وصفعتي زينت سنة من لولاه ما برزت شمس النار ولا بدر ولا فرض على الابن وشكر الوالدين والمولى والد البر يا أستاذ قرص فبايا منانا زينت سنة من لولاه ما برزت شمس النار ولا بدر ولا فرض على الابن ابني شكر الوالدين والوالد البر يا أستاذ قرص فبايا منانا وبعد ما غبت وجود منبسط لنا بفيدك والتيسير مسرور وبعد ما غبت منبسط لنا بفيدك والتيسير محمد منصورنا لنا بفيدك محمد منصورنا لنا بفيدك والتيسير مسرور لنا بفيدك قرص بابا يمني لنا بفيدك والتيسير تنتبه دفلني لنا بفيدك خليفة بما يمني لنا بفيدك والتيسير مسرور لنا بفيدك خليفة بما يمني لنا بفيدك مصب مولى مالك لنا بفيدك وهو خليفة بما يمني لنا بفيدك والتيسير مسرور لنا بفيدك
خليفة ببايم لنا بفيدك وتيسير سيد الحاج مالك كل الإجارات سارت ليل جاكمبا قابل عنه متروح كل الإشارات سارت ليل جاكمبا قابل عنه متروح waaw jërëjëf Cheikh Abdou Aziz ci ndigalul xalifa bi sëñ Babacar Sy Mansour Alaaji Abdou Aziz Sarr ak waa gaat yépp dañuy yëgal mbooloo mi seen gàmmu le 25 mai 2024 ci teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amin ak animation Ahmadou kenn mbay mu ne bi ci des Alaaji Salif Ndiaye mu ngi yëgal mbokk nit journée Serigne Babacar Sy bi ñu def te di ci ñaanal baayam Abdoulaye Ndiaye Dior dimanche 28 avril 3h ci Payeen Thiès ci teewaayu Serigne Moustapha Sy Al Amin ak soxna Mukkal Soom Mbay gàmmu Ngaay Jaañ le 10 février Serigne bi dina ko wax incha allah wàlle nu de waaw mbir kilaan Serigne Moustapha Sy tabaarakallaahu gàmmu mbir kilaan le 10 février la samedi bii di ñëw gàmmu xadra bi la Adi Mbay itam xadraam bi le 16 février bii la ca place de France ci teewu Serigne Sidi Ahmed Al Amin bismillah Allah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ñu ngi nuyu mbokk yi fi toog yëpp di leen ziar di jiital ci nuyoo bi ziar sëñ Babacar ci Al-Amin bi mu mu jàll leen nuyu yi fi toog yëpp ñu sàmm sëñ Babacar mu joxe toog ñu ñaan tàmbale di nuyu ñu ñaan yàlla ñu tàmbale bismillahi rahmaani rahim wa alhamdulillahi rabbil alamin ñu gaaw mu ne ñu jàng Fatiha mu ne ak ñetti peeru salaatu Fatiha ñu jàng ko yéene ko ubbee ko jataay bi Fatiha ñetti peeru salaatu Fatiha allahumma amin allahumma amin sëñ bi mën nga tëj allahumma amin kullu alam allahumma amin allahumma raay leen allahumma amin kon bismillah ñu tàmbali programme bi ñu bàyyi ak sëñ Abdou Aziz mi nga xamante ne Abdou Aziz Maam Fama mi nga xamante ne mooy jàllale programme bi ñu jox ko mu déroulé programme bi ni mu ko tëralee. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu tedd di leen nuyu ci seeni cër ak seen daraja di jiital ci nuyoo bi sëñ Babacar Sy Mansour xalif Tijaan